yegsi leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngir abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara ñu indil leen fii lim yu fàtte yi ngir leeral leen ko lim yu fàtte yi lim bi juróom-ñaar la mooy ñetti fan ak juróomi fan ak fukki fan ak ñett ak fukki fan ak juróom benn ak ñaar fukki fan ak benn ak ñaar fukki fan ak ñeent ak ñaar fukki fan ak juróom benn ñooy lim yu fàtte yi ci weer wi boo ko bëggee tënk ñaari fan yi ñu ngi ci fukki fan yu njëkk yi mooy ñetti fan yi ak juróomi fan yi fukki fan yi ci digg bi ñaara nga ca moom it muy fukki fan yi ak ñett ak fukki fan yi ak juróom benn fukki fan yu mujj yi ñett fan muy ñaar fukki fan yi ak benn ak ñaar fukki fan yi ak ñeent ak ñaar fukki fan yi ak juróom benn lu dul moom rek rafet na ci weer wi mu des nag lim yoo xam ne dafay wëndeelu ci weer yi nga xam ne weer wala soxal weer wu ci nekk am na lim bum rafetlewul loola nag weer wu ci nekk ak lim ba ci am ñu doore ko ci weer wi ci njëkk muy weeru tamxarit lu wuuteeg lim yi ñu leen limal sànq fukki fan yi ak ñaar la rafetlewul moom it weeru tamxarit bu mu mën di doon fukki fan yi ak ñaar rafetul boo demee ci weeri diggu gàmm muy weeru safar ñenn ñi di ko wax weeru màggal moom it fukki fan la rafetluwul fukki fan yi moo rafetul boo ñëwee ci weeru topp muy weeru gàmm moom it ñeenti fan yëpp la rafetluwul ñeenti fan yi gàmm nga ñëw ci weeru ci topp muy weeru rakki gàmm moom it fukki fan ya ak juróom-ñett la rafetluwul nga ñëwaat ci weeru topp muy rakkaati gàmm moom it fukki fan ya ak juróom-ñett la rafetluwul nga ñëw ci weeru ci toppaat muy weeru maamu koor moom fukki fan yi ak ñaar yi la rafetluwul nga ñëwaat ci weeru ci topp muy weeru ndeyi koor moom it fukki fan yi ak ñaar la rafetluwul nga ñëwaat ci weeru ci topp muy weeru baraxlu moom fukki fan yi ak juróom benn la rafetluwul moom rek mooy weer wi nga xam ne moom bis bi mu rafetluwul moom lim bu mën di doon rafetluwu ko ci weer bu mën di doon nga ñëwaat ci weeru ci topp muy weeru koor fukki fan yi ak ñeent la rafetluwul nga ñëwaat ci weer wi ci topp muy weeru kori fukki fan moom ñaari fan la rafetluwul ñaari fan yi kori moo rafetul nga ñëwaat ci weer wi ci topp muy diggi tabaski fukki fan yi ak juróom-ñett moo rafetul nga ñëwaat ci weer wi ci topp muy weeru tabaski it fukki fan yi ak juróom-ñett moo rafetul noonu lañ ko tënke muy weer wu nekk am na bis bu mu rafetlewul lu bokkut ak lim yi rafetul ci weer wi ci ni nga koy tëgge ñeenti weer yi ñoo bokkule moom muy fukki fan yi ak juróom-ñett muy weer wu ci mel ne weeru rakki gàmmu ak rakkaat ji gàmmu ak diggi tabaski ak tabaski ñeenti weer yooyu ñoo bokkule lim bu ñu rafetluwul muy fukki fan yi ak juróom-ñett nga ñëwaat am na ñetti weer yu bokkule it lim bu ñu rafetluwul muy weeru tamxarit ak weeru maamu koor ak weeru ndeyi koor yooyu ñoo bokkule lim bu ñu rafetluwul ñoo ko ca tolloole muy fukki fan yi ak ñaar nga am foofu juróom-ñaari weer yee ñett yee ñoo bokk ñeent yee ñoo bokk mu des juróomi weer yoo xam ne benn bu ci nekk bokkut ak sa morom muy weeru mel ne weeru gàmm moom ñeent yee la rafetluwul weeru diggi gàmm fukki yee la rafetluwul weeru baraxlu fukki fan yi ak juróom benn la rafetluwul weeru koor fukki fan yi ak ñeent la rafetluwul weeru kori ñaari fan yi la rafetluwul noonu la séddali ko wa aleykum salaam wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di indi fii ak leeral ak laabiire goo xam ne des na ci mën a sukkandiku ndax mbokk yu bari dañuy faral di woote di laaj ak a laajaat rawatina ci bis yi ak lim yu fàtt yi ñu bëgg fee indi fii ab tënk ak leeral boo xam ne mbokk yu bari dañ ci mën a sukkandiku man koo yaatalit
insha allah. li ma tawatandiku ci bis yi ak weer yi, bis bu ci nekk am na luñ ca taamu waaye am na luñ cay wattandiku. ñu njëkk a leeral ci ne bis yi juróom-ñaari bis la, benn bis rek moo ci rafet ci lépp lu mu mën di doon, mooy bisub alxames. moom rek bu tëjeewut ak lim bu fatt, mooy benn bis bi nga xam ne bu dajewut ak lim bu fatt mën nga caa def loo ci bëgg a def. beneen bis bu mu mën di doon am na luñ cay wattandiku. ñu doore ko ci bisub altine. bisub altine moom lenn rek lañ ciy wattandiku, mooy dem tool. kon loolu baykat yi rek la soxal, wala ku yor ay tool. mag ñi daanañ faral di wattandiku lool, maanaam altine moom deesu ko dem tool, moom rek la ñuy wattandiku ci altine. lu dul loolu manees na koo def ci bisub altine bu dajeewut ak lim bu fatt. nga ñëw ci bisub talaata. bisub talaata rafet na ci lépp ba mu des ñaw ak watu ak daloo. ñett yooyu rek la ñuy wattandiku ci bisub talaata bu dajeewut ak lim bu fatt. boo ñëwee ci bisub àllarba, moom it rafet na ci lépp ba mu des sangu ak fóot ak watu ak tukki. ñeent yooyu la bisub àllarba rafetliwul. bu dolli benn rek boo xam ne du ca ñàkk, moom bisub àllarba du ko rafetle, mooy àllarba ji mujj ci weer wu mën di doon. àllarba ja ca mujj moom du rafet, àllarba jooju day lëndëm. kon ñu bàyyi waale ko xel bu baax a baax. ñu ñëw ci bisub alxames bi ñu leen waxoon sànq. bisub alxames moom rafet na ci lépp lu mu mën di doon, bu dajee wut ak lim bu fatt ci weer wi. lim yu fatt yi dañ ci ñëw ci kanam tuuti insha allah. nga ñëw ci bisub ajjuma. bisub ajjuma it rafet na ci lépp, waaye ba mu des tukki ginnaaw fajar. loolu nag diine moo ko tere, mooy lislaam. mooy bisub ajjuma ku cay tukki da ngay tukki lu jiitu fajar di fenq. waaye bu fajar xasee fenq moom moyetuñ la ko tukki lu may nga julli ajjuma ba noppi ci koy tukki. rawatina koo xam ne ajjuma daf ko war. bu fekkee ne ko ajjuma waru ko, moo tax dafa am tere yoo xam ne dafa am ñenn rek lay soxal, du maasale ñëpp. ajjuma ba pare liñ ciy tere, ajjuma moom lépp liñ ciy tere dafa am ñenn ñoom soxal rek. ñu leeral loolu, mooy tukki boobu ñu wax ak lu ci mel ne fóot ak firiku. yooyu dañ koy tere ci ajjuma ci jigéen juy sëy. bu ko mënee wattandiku mooy li gën. mag ñi daan nañ ko wattandiku ci bésub ajjuma, fóot ak firiku. loolu nag kan daa am ñenn ñoom soxal rek, du ñëpp lay soxal. nga ñëw ci bisub gaaw. bisub gaaw yi rafet na ci lépp, waaye bisub gaaw yi ñaar rek lañ ciy wattandiku, mooy sangu ak fóot. lu dul sangu ak fóot rek rafet na ci bisub gaaw bu dajee wut ak lim bu fatt. ñu ñëw ci bisub dibéer. bisub dibéer it moom it rafet na ci lépp ba mu des tàggoo ak watu. tàggoo mooy ku mel ne ku doon tukki di tàggoo. moo tax tukki ak tàggoo dañoo xaw a nuroo te bokkuñu. waaw tàggoo la dibéer rafet loolu, ba ci tàggoo ci yeneen fànn yi ci dem yi demee yëpp, muy tàggoo yu mel ne ab sëy bu tàggoo yooyu. ndax mag ñi daanañ wax ne sëyub maanaam pasem dimanche wala tàggoog dimanche maanaam desu ko fayli. maanaam fi ne ab sëy bu ci tasoon maanaam kenn du ko fayli, kenn du ko jëliwaat daal. moo tax ñu bari di ko moytu ci yu demee noonu. ak lu mel ne watu it desu ko def ci bisub dimanche. am na leneen it lu ñuy wattu ko ci bisub dimanche loo xam ne soxalul ñëpp it moom it. waaw maanaam lu mel ne fóot bisub dimanche dañ koy wattandikuloo jigéen ju toll ci gis reegal wala deret. waaw bu fekkee ne mën nga sàmmonteeg sàtt yi mënees na caa fóot, waaye sàtt yi boo ko mënta sàmmonteel mënoo caa fóot. mag ñi dañ daan wax ne bisub dibéer maanaam póotum dibéer warta laal sobe ba keroog ñu koy fóotaat. moo tax ku mënta sàmmonteeg loolu rek maam nga ñu mën caa ñàkk fóot mooy li gën. waaw am na nag
ñu ko maasale ci mboolem sobe yëpp doonte am na ñu ko yemale ci sobe ci jigéen ji gis waaye am na ñu ko maasale ci mboolem sobe su man di doon rek nga xam ne maanaam póotum dibéer daal mag ñi dañuy wax ne du laal sobe ba keroog ñu koy fóotaat képp ku mën a sàmmoonteel loolu yi mën na caa fóot waaye ku ko mënta sàmmoonteel ñàkk caa fóot mooy li gën wa aleykum salaam wa rahmatullah. yegg si leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV. Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte. télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngeen abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj.